njeriñu raxas loxo. Ali ali aba suma de la soya gaos gis naane da nga yakamti te da nga xif waye may ma tuuti mo won la naka lañu wara raxaso ndax raxas bobu kat mën na la aar ci febar bi nga xamantene mom moy bir buy daw bir buy metti choléra dem ci sax ci mbass mi nga xamantene ci lañ toll bëgg na nga may ma won la la mëna dimbalé nga mëna muccu ci fébar bu bon bi nga xamantene ci lañ nek bi di mbass mi lool rek la bëggoon nga xamé ko non sa yoy raxaso nga raxaso ak ndox ak sabu mu wol la né sa loxo yépp laal na sabu té tamit bolé nga sa loxo yépp fekkentene do yakamti nga def ko nga mëna and ak jamm jëna def ci déggul bi nga may muccal nga ci fébar bi su ñëk tay li lay raxaso sama loxo wala ma ke bu lolou ko wati wo wati asimol tanka coronavirus la nim feew fen yal jaxali al signe numero kili 1919 choda gol sono wo ko dum dandorten keptugol nyaw corona kala ko pala dun famde on bawa nodude e 1919 ki tege ko wati be jinin sa fune wo be moro kisi coronavirus banama aw be se kanin numero wele 1919